alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah xarfu laamil alif buntu boobu madda bi ci borom téere bi di Sadiduddin rahimahullah nara jàngale mu nuy asollu wasillu wasollu mu ni laa tarkanan li solli wala taluz bi sulli waxdar taama sulli wanhat wala tartaibi mu ni laa tarkanan bul jeng li solli jëm ci ñam woo xamante si ni wu soppeeku la nee na wala taluz bul neex lu mukk li sulli ñeel jaan joo xamante si ni ju verte la nga xam ne day dëkke ca beeñ ba nga xam ne nee na jaan ju boñ la joo xam ne su ku mu matt moccu mënu ca dara moom la ñuy wax as-sill mu ni waxdar moytul nag taama sulli ñam woo xamante si ni ñam woo soppiku la loolu sullu ba tey da koy firi comme nañ ko jànge woon ca Majduddin waaye fii dani waxdar taama sull waaw sull moom loolu dong la ci namm donte sull bu ndikkee ci biir dana tekki leneen mu ni wanhat waaw ndax soll gële dañ koy faral di tekkee dajeek ay ñaari weñ buñ dajee ni ki jaasi kalang-lang jooju ngay dégg dañ koy wax soll fii nag moom sull la firee loolu waaye firee soll ñamu soppiku waaye niñ ko njëkkoon a jànge ca Majduddin moom sollu gële la firee ñaari weñ yu daje firee sullu li nga xamante si ni mooy moom lu soppiku ci aw ñam moom la firee sullu waaye fii moom lim firee sullu mooy lu soppiku ci aw lim firee sullu mooy ñaari weñ yu daje nga xame ko noonu kon mu ni nag wanhat jógal wala tartaay bi te bu ragal waaw bayit bi nag dañ koy waxe neneen la tarkanan li solli bul jeng jëm ci ñam bu soppiku wala nga ni jëm ci dajek ay jaasi wala mu ni wala tazuz li silli waaye tamit bul neex lu mukk jaan jooju nga xamante si ni ku matt kenn mënu koo mocc waaye nag waxdar taama sulli moytul ñam boo xamante si ni dafa soppiku mu ni wanhat ta nga jóg nuhudal mujtadibi jógu koo xamante si ni ku farlu la kuy xëcci mu ngi jóge ci jazb gi nga xam ni mooy kuy farlu na ca la muy xëcci la muy yootoo jot mu ñëw ni na nag fa soll bil fatx sood gi buñ ko fatxa nee na ma yataxayaru min allaxmi wa taam lu soppiku ciw ñam wala li nga xam ni mooy aw yàpp loolu lañ wax soll waaye nee naa la soll day firi ñaari jaasi yu daje wala ñaari weñ yu daje ca na mu dikke woon waaw waaye nga jàpp lim wax fii waaye jàppale li ma la wax Abu Suleymaan al-Faxli da doon wax ni munazzahatan an kulli sollin tara lahu rawaiha taataadu unuufal xayashima waaw ma nga wayam wa ca baxaru tawil nee na munazzahatan di lu set loo xam ni an kulli sollin ci lépp loo xamante si ni lu suppiku la aw ñam bu suppiku la ñuy wax soll fii ci lim indi moom nee na nag tara lahu danga koy gis rawaiha ak ay nget yoo xamante si ni taataadul unuufa bakkan yi da koy tàmma noyyi di nget yu neex alxayashima ak la nga xam ni mooy noosi bakkan xayshum moom lañuy jamoo xayashim wala xayashim te mooy xayshum buñ ko waxee mooy nos gi nga xam ne moo ne ci bakkan nga xam ne ñiy jàng ijji
wa ilaa suñ la wanee nataal bi fan la xëy suum ne xaraf ya na fay génne danga xam ne xëy suum ma nga ca biir bakkan waaye wuute na ak bakkan te bu xaraf ya génnee rek nga xam ko. waaye xëy suum liñ koy gën a tegtalee di ko gën a melale sax moo xamante si ni moom saa yuñ ko waxee kuñ ko wax nga xam ni am na différence ak bakkan mooy fa nga xamante si ni mooy yëpp bàyyi ma juy dund ci ndox fa lay noyyee loolay xëy suum. waaw xoolal jën wala yooyu danga xam mbir yu baax waaye foofu moom sol la gim la indil ak tegtal bim la ci indil kon day tekki li muy firi moom lim ko firee moom. waaw sol la kon mooy luy soppiku ci mpireem moom lu soppiku moo xam ci aw yàpp la wala aw ñam. bu nee la sil la nag bil kasra ñu fata maska talli suuf bokk soit gi mu ne xayatun safraau takunu fi ram Mujaahid doon na wax mu ni kooku day doon jaan joo xamante si ni jaan lay doon waaye jaan joo xam ni jaan ju zone lay doon ne ci beeñ bi. waaw moom la ñuy wax li nga xamante si ni moom mooy sill. nen na nag jaan dañuy wax axbatul thu'baan moom la mooy jaan ya gën a bon nga xam ni kenn mënu koo moccu moom la ñuy wax sill. moo tax danañ wax nit tamit bu fekkee njuuma la lool ñu naan ko sill yi ñuy wax daahiya. mu indi ci tegtalu Mujaahid bi nga xam ne ma ngi ko way ca baxru tawil mu ni la tusaawiruhu sillun yatiiru sihaamuha kama nafatha raaqi ala aqdi sixri. nee na tusaawiruhu day bëreeg moom wala day wuute ak moom sillun la nga xam ne mooy ak njuuma wala nga ni sillun mooy jaan jooju nga xam ne ju soxal la ba ku matt kenn du ko mën a moccu. nee na yatiiru nag muy naaw sihaamuha ay bali fittam. waaw foofu xam naa daahiya koo xamante si ni ak njuuma la ci gën a nuru. nee na kama comme ni nga xam ne nafata lay tifle arraqi ka nga xam ne mooy moccu ala aqdi sixri ci pas-pas boo xamante ni pas-pasub njabar la. waaw wa ilaa mu namm ci jaan jooju nga xam ni am na jaan luy génne ci biir gémmiñ gi mu koy sotti da kum dal yenn saay boo muy tuut tax nga doxe ca ñàkk ay bët wala dara loolu mën na koo namm ci loolu mooy fetti jaan ji mën naa namm loolu mooy fett comme ni nga xam ne la jàmbaar xeexkat di xëccee ab balu fettam ca guntux ba xëcci def ci li nga xam ne mooy xawsu ba fett waaye foofu nga jàpp ci sill li muy tekki mooy jaan jooju nga xam ni jaan ju zone la dina ci beeñ bi. bu neeloo sull nag damma soot gi masko ak lonku mooy waqul xadiidi ba'dahu ala ba'd mooy ay weñ bu ñu dajee ni ki jaasi ak jaasi na ngay déggee kileng lañ léegi ca biir xeex ba loolu danañ ko wax as-sull wala ñu koy wax as-salil. waaw wa sawtul xasa ba'dahu bi ba'd loolu lañ koy wax salil ba tey tamit mooy sull ba tey. imru'ul qays doon na yasifu annaaqa wal xasa wa sawtu darahimi wadiyatan tabatta'a an manasimiha. wadiyatan wala mu doon melal la nga xamante si ni mooy ak gileem la doon melal ak jembaraay di xeer yu ndaw ya nga xamante si ni ma ngi koy kikk ak mu koy melale nag kàdduk ay dërëm yoo xamante si ni ña nga xam ne noonu lay kekkee moom gileem nga mu yeex lool ci ndëggoom ya. manasim mooy jamu man sam mooy ndëgguy gileem ndëggu yi muy dëgg ci suuf moom la ñuy wax foofu nag
indi na fi baaj boo xamante ni moom bu dee wadi yi li muy firi mooy yenn maanaam ndox la muy du mani yu waaye ndox muy sew la waaw nga xamante si ni baaxoo nañ ko gis ginnaawum sow ngir ku yor jàngoro. mën naa indi tamit wadi yi day firi tamit li nga xam ne moom la ñuy jote kuray moom la ñuy wax wadi yi, dañ koy wax diya tamit. waaw buñ nee la nag wuddiya wala widdiya liñ ci nam mooy ak cofeel. da ngay dégg mubaaratun widdiya wala wuddiya ba mooy max boo xamante si ni ak cofeel la koy waral ak xaritoo. moom nag da doon melal gilem googu moom imru'ul qays. waaw ci baxru tawil la ko doon melal, moo taxoon mu ni la ka anna salilal marwi xiina tashudduhu salilu zuyufin yuntaqadna bi abqara ca kiyam ba ca muallaqam ba nee na tani ka anna salilal marwi xiin dafa mel ni kàdduy ngelaw yooyu. waaw marwix da ngay dégg yow mun marwix wala marwax. waaw liñ ci gënoon a xam ci marwax li ñu gën a xam mooy ak fit, mooy dem googu muy sànni bu rafet, moom lañ doon wax marwax wala marwix. moom nag nee na kàddu yooyu ngay dégg mu mel ni fitt di def ni vive ngelaw li yóbbu ko, ngelaw loolu dafa mel ni tashudduhu da koy takkale solulu zuyufin, kàddu yi yoo xamante si ni ay zuyuf la, ay dërëm yoo xamante si ni yuy kiling la di dalante, waaye du dërëm yoo xamante si ni dërëmi dëgg la, waaye dërëmi foo la yoo xamante si ni yuntaqad na ña ngi leen kiye, ña ngi leen ràbbale defar leen bi abqara ci xarañ. waaw ay foofu liñ kiy jël mooy solil ak sull ñoo bokk lu ñuy tekki, mooy ay weñ yu dalante ni ki jaasi ni mu dajal ci xeex boobu. mu ni la tashudduhu nee na tufarriquhu. waaw kon dafa mel ni keleng yooyu dafa mel ni fitti di kiyee di taqalikoo ak la nga xam ne mooy qawsu ba loolu. kon tashudduhu tufarriquhu mooy di ko tasaare an yamnatin wa yasra, na nga xamante si ni booy ñi defarub xaalis da ngay dóor mu jëm ne nañ koy defare. loolu dañuy wax ni qawmun sudaaz mooy ñoo xamante si ni dañoo beru. ida ijtamaca fi makaanin fa kaana kullun minhum firqa, nga xamante si ni ay gaay lañ waaye ñenn ñu ne dañoo bare ci pàcc def ne. wa shadda shay'u bu nee la dara nag dafa doon lu beru, loolu uniya nammeef nañ ci ida tafarraqa ba'da ijtimaa'i, bu dara dajaloo ba ci mujj yàgg mu taqaliko, am la ci taqaliko, loola da ngay dégg arab nan la wa shadda shay'u, loola taqalikoo na ca ndaje moomee amoon wala la dajaloo woon taqaliko. wa shaaddu alladi la yajtamiu li qillati, shadd nag fu la ko arab waxee mooy loo xamante ni dafa beru. shadd moo tax lañ koy firi al munfarid ku beru dara, ku nga xam ne booloowut ak gaa yi. boo koy déggee ci ay lu mel ni ay règle ak ay nattukaay, mooy lépp loo xamante ni règle ban tegoon teg ji na ko, loolu shadd lañ koy wax. xam ci qaayida naxu la moom, xam ci yeneen qaayida yi. waaw qawmun sudaaz wala sudaan foo ko dégg mooy ñoo xamante si ni ñu taqalikoo lañ, doon ay pàcci. mu ni la nag zuyuuf yoo xamante ni ay foo la. zayf mu ngi jóge ci zaafa, zayf zuyuuf. ad-darahim ar-radiya mooy ay yoo xamante si ni ay dirhami foo la.
bu ne la zayf mooy al ayb mooy ayub yoo xam ne ayub da caane doonu tey dëggi darahim wa abqar mawdiun fiihi maanayaan nee na place la nekke boo xam ne nag am na ñaari piri moom abqar waykat ba doon na wax ci baxrul kaamil ni ayisu bi hujuraanil anisi wa jaaru fi abqariyil biidi jannatu abqari nee na ayisu ñàkk nañ yaakaar bi hujuraanil anisi ca seen sababu gàddaay ga ñuy gàddaay kalun doon wettali wa jaaru ba ko defee nag ñu daal di jeng fi abqariyil biid jëm ci àllum manding abqar buñ ko waxee dañuy wax abqar lu bari ci lépp lu mat waaye abqar dana firi ak laltu goo xamante si nii lim ci nam nag abqariyil biid mooy àllum manding bu tallalu loolu la ci nam nee na jannatu abqar mooy di tool boo xamante si ni bu naat la abqari moom la wax sànq kooku day tekki ak laltu waaye abqar baatub al abqar lépp dañ koy wax loo xamante si ni ci bu tawee wala gàncax gu man di doon la cay njëkk a génn nga xam noonu muy naatee dañ ko koy wax moo tax mu la jannatu abqar tool bu naat wala abqar aydan gis nga albustu ak laltu gis nga waaw qudurin wa abqariyin xisaan abqari foofu lim ci namm mooy ak laltu goo xamante si ni laltu la gulan gu taaru lool moom la naan la wa abqariyin xisaan na nga xamante si ni muttakiina ala rafrafin qudur ñoo xam dañuy soonu ci seen laltu yooyu yu nooy yooyu la doon ay laltu yoo xam ne abqariyin doon ay laltu yoo xam ne xisaanin yu taaru la waaw ajjana moom loolu la fa wax lu taaru la romb na taaru gi ñu xam mu ni na nag wal abqari aydan abqari day firi ba tey abqari day firi ba tey arrajulu alqawiyu almawsuufu bishiddati waljawda waajoo xamante si ni boroom kattan la te it ku tar la waaye nag ku rafetal la muy def la aljawda da caa am yani aljayida da caa am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci Umar ibn al-Khattab falam ara abqariyan yafri fariyahu wala fariyahu ay yacmalu camala nee na gisuma waajoo xamante si ni ku rafet la muy def la ni nga xam ni moom noonu la koy jëfe moom Umar falam ara abqariyan yafri fariyahu aw fariyahu kon li ngay jàpp ci li wax ji bari ci firéem mi asallu mooy loo xamante si ni ndawal gu soppiku wala ñam wu soppiku asallu la koy firee moom bu ne la asall mooy jaan joo xamante si ju zone la di ne ca suufu beñ ba nga xamante si ni boole nañ ko ci jaan yu daada yi nga xam ni ku ñu màtt boo muyuwul mocc du ca man dara bu ne la asall nag mooy dalanteeg ay weñ wala dalanteeg ay jaasi ba tey benn la bum ci man di doon sull lañ koy tekkee